jërëjëf Serigne Ndiaye Bouna ñu ngi lay nuyu man la Talla Diakhaté Khelcom yaa ngi ci terrain bi fan ngeen toll ci parrainage bi. parrainage bii nii Ousmane Sonko yàq na terrain bi. déedéet waay Serigne. Serigne Ndiaye Bouna wàcc na ci terrain bi mais ñun sax li gars yi di négocier ak waa kër Idrissa Seck yi sax yaa ngi dégg du ñu woon dañ leen a mere yéen ndax dem gi ngeen demoon ci Macky Sall leen meree waaye dëgg-dëgg mën ngeen yorum réew loolu moom kenn nattaliwu ko waaye ñi ci des barke alxuraan karim Sonko mii wàllu la man de ragal naa ko man de Serigne Ndiaye Bouna Ousmane Sonko na ma baal parce que maa ngi doog a gëm ne Ousmane Sonko wàllu la parce que Sénégal gépp koo wax danaan la Ousmane Sonko maanaam moom la ñuy xaar pour parrainer ko léegi tam ak ca kaso ba waaye lii jàmm la ma ne Sénégal ndax lii jàmm la léegi Sonko ko ca kaso ba léegi ñun ñoo nekk ci terrain bi pour opposition bi ñaar téeméeri candidat yi ak ñaar fukk même Idrissa Seck képp mooy ci ki nga xamante ni moom la gars yi di parrainer yaa ngi dégg te ñun bala ñu ñoo parrainer dinañ wax li taxoon ñu dem ci Macky Sall yaa ngi dégg waaye di kaso na maanaam parce que réew mi moo amutoon jàmm réew mi moo adduna bi amoon problème xeexu Ukraine ak Russie ba pare tamit corona am ci dëkk bi du dëkk économie bi daanu ñu dem pour yëkkati ko te loolu Abdoulaye Wade daana ko def diggante moom Abdou Diouf il faut ngeen ko mais li wér te wóor mooy Sonko moom moment bii may wax ak yow ñii kenn mënta parrainer yaa ngi dégg opposition bi wala nguur gi kuréel Ousmane Sonko waaye léegi moom moo ngi ca kaso ba léegi moom téye na parrainage bi la ilaha illallah kii moo am doole Sonko bari doole non dëgg moom nañ ko wax rek doole jëpp mi ngi ci Ousmane Sonko léegi nag Sonko nañu baal ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci opposition bi nañu baal ngir yàlla yoon te wax ay nitam ñu parrainé ñu sonn nañu ay waay sonn nañu ay waay lii du jàmm waay ay waay diggante moom ak xeex bi moom Macky Sall ñun opposition bi sax am nañ ci problème ay waay Sonko dimbali ñoom jaay boot ma ne ñoom Abdou Cissé ñu dem na nan bàyyi xeex bi nag te wéer nga ne jot na nag ñu négocier ak Ousmane Sonko parce que moo yor doole réew mi kii di barke alxuraan kon bu bokkoon midi laa wax nii bu yeboo ñoom ñu dem tàmbalee dem ca palais bi di cible te xam ne jël na nguur gi parce que sëñ bi nag ku war a jël nguur gi ba pare nag mooy Sonko ba pare nag ñu tëj ko ci kaso bi loolu nag ñeexu ci xol moo tax gars yi mer moo tax jigéen ñi mer paa yi mer jeunes yi mer ñëpp mer kër goo dugg ñu téye seen carte d'identité lii du jàmm lii kay musiba nar looy la sëñ Ndiaye bu nag moom waxtaan wax dëgg da cay bokk parrainage dafa jafe parrainage ci boppam dafa jafe. Serigne Ndiaye Bouna ba tey Talla Diakhaté Khelcom maa ngi ziare wala ñi topp Khelcom xibaar ñi ngeeg Serigne Ndiaye Bouna kon Serigne Ndiaye su ma déggee daal mel na ne ñi nekk ci opposition bi ak pouvoir ñëpp am nan problème mu parrainage fi ñu toll ci terrain bi lan mooy problème bi. kenn mënut a parrainer kenn opposition bi pouvoir ci yam léegi loolu mooy problème bi foo dem Ousmane Sonko lañ lay wax léegi loolu mooy problème bi loolu la Sénégal war a taxaw jàngat maanaam Sénégal yi ci boppam Ousmane Sonko leen bëgg mu nekk président de la République mun kum neex ak kum naqari. léegi ki nga xam ne wóor na bu nekk président de bu nekk candidat di nekk président de la république nga da koy téye léegi foo ko teg ñun ñi nekk ci opposition bi tey parrainage ñun xam nañ ci dara yëf yi daan métti ci ñun bay bëgg dee nan ko wax. di kaddi Serigne Ndiaye Bouna moom lañ doon jokkool noone moom ma nga ca terrain bi ak parrainage bi dafay mel ne nag ñi nekk ci terrain bi di wut parrainage daal fu ñu jaawale rek ñun leen du foofu Ousmane Sonko ma ci kaso ba daal moom lañuy déglu ndigalam ngir daal fu ñu joxoñ rek foofa lañ jëm. kon daal li wérte woon mooy élection yi ñu dëgmal élection la yooyu 1960 ba tey dana wuuteeg élection yi mos a jaar ci Sénégal dégg ngeen Serigne Ndiaye Bouna fii ak suba tamit danañ jéem a jokkoo ak ñeneen ci terrain bi Talla Diakhaté Khelcom jërë ngeen jëf.